السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk groupe Qul Jaa al Haqq. Cheikh Aboubacar ñu ngi lay ziyaara. Aboubacar aaya bi nga indi ni nga ko indee yow ni nga tegee sa page sax tëftale woo ko. page bi ma bokk indaale moom mooy bi njëkk. qaala yaa ayyuha almalau ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an ya'tuuni muslimiin qaala ifriitun min aljinni soogañu qaala ifritun min aljinni ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inni alayhi la qawiyun amin wa qaala alladi indahu ilmun min alkitab sooga dikk maanaam yow da ngaa jëkk a indi qaala ifritun min aljinni ba pare waaw qaala ifritun min aljinni bii nga jëkk a indi moom nga xam naa ni xëy na ni nga toftaloo ni nga ko envoyé la pour xamal juste rek xam naa ni moom ñu fi mokkal bari na waaye pour xamle rek ni nga indee page yi xam naa ni xaw ma da ngaa suur reer xaw ma da ngaa suur lan ba Aboubacar yow moom léeg-léeg da ngay jaxas maanaam lii aayaat yi qissa la qissat Suleymaan parce que foog daf ñuy yóbbuwaat ci kaw daf ñuy yóbbu ñu commencé ca commencement ba daf ñuy yóbbu ñu commencé ca commencement ba Suleymaan dafa mës a toog benn bis mu jëkk ba yàgg rek gisul hudhud Suleymaan ma ni yàlla daf ko tàggataloon nit ñi jinne yeeg njanaaw yeeg yëpp lépp rek moo tax wa xushira li Sulaymana junuuduhu min aljinni wal insi wattayri fa hum yuzaun kon gis nga jinne yi nit ñi jinne ñi njanaaw yi yépp la ko yàlla tàggatal nga xam ni amul kenn kuy mooy ndigalam loolu yàllaa ko tàggatal noonu képp koo xam ni mooy nga ndigalu Suleymaan dina la mbugal bu ci jéng waree ñu jéng la bu ci ay duma waree ñu duma la moo xam muy nit wala jinne moo tax Suleymaan kenn ñemewu ko woon léegi Suleymaan jékk ba benn bis rek moo tax Suleymaan yàlla daf koo may xoola maanaam xam nga moom mooy yilifoon àddina bi yëpp àddina bi ñeent ko mos a yilif ñaari jullit ak ñaari yéeféer ñaari jullit ñi kenn ki Suleymaan la léegi Suleymaan alayhi salaatu wassalaam daf daan maanaam danaan jóg di lëñbatu li nga xam ne mooy ra'iya bi moo xam ci picc yi wala ci nit ñi wala ci jinne yi ku manqué dana ko xam Suleymaan jëkk daa dem ci picc yi mu xool picc yi ba ma ne njanaaw yi laay wax dama ni picc rek waaye njanaaw la nga xam façon njanaaw yu ne ak li muy bari Suleymaan am na kum ci seetlu ni nekku fi te mooy la mooy alhudhud mooy picc moom nga xam dafa am benn li naan njubbur ci kaw lay gis benn kii bu gudd noonu bu yëkkati ko mooy alhudhud Suleymaan gis ko Suleymaan daani waaw maa lii laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibin la u'azzibannahu 'azaaban shadiidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin benn ci ñaar yooyu Suleymaan ni waaw ana hudhud lu tax man gisuma hudhud wala dafa absente nekku fi maanaam dem te tàgguma loolu xanaa ñemewu bu ñëwee de dinaa ko mbugal mu metti wala ma rendi ko muy ab picc rendi ko jox ko ñu lekk ko wala nag mu indil ma lay wu leer naññ woo xam ni
moo koy seetal wecc moo koy muccal ci li nga xam ne moom laa koy dencal. wante hudhud moom li nga xam ni moom la buur gën a bëgg loolu la ngànnaayu indaale. buur lim gën a bëgg ñaar la mooy cadeau ak information sax boo moytuwul moo ko gënal. foo fekk buur li muy gën a bëgg mooy ñu indil ko ay xibaar surtout nag ay xibaar yu yéeme. moo tax Suleymaan ni bu ñëwee dinaa ko mbugal wala ma rey ko wala mu indil ma lay wu leer nañ woo xam ni moom moo koy muccal ci li ma ko dencal. ci saasi rek hudhud daal di agsi fa makasa gayra baid. hudhud bi mu ñëwee hudhud nag ma wax ni ba muy génn ci Suleymaan di dem Palestine la jóge daal di jël janub bi boori sud bi di dem wàcc jéggi Jordan dugg biir Hijaz te mooy golfe bi jéggi golfe bi dem Yaman dem ba Saba mu jékk ba yàgg rek gis fa lu musta gis ab buur boo xam ni buur baa ngi jigéen nag nit ñaa ngi ko gëm mu toog ci benn ngàngonaay bu rëy bu yéeme ñoom ñëpp nag bi jant bi génnee daal ñoom ñëpp di sujjóotal jant di ko jaam. lii daal gis naa ko. mu ni Suleymaan axattu bi ma lam tuxit bihi tey day wër naa foo xam ni li sa nguur gi di rëy foofu àggu fa. moo tax gis nga picc fi muy dem njanaaw fi muy dem daanaka boo moytuwul maanaam lu bari du fa dem ci ay bàyyuma. mu ne ko inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay. fekk naa benn jigéen boo xam daal moom mooy buur fa mu nekk ñooña moo leen buure. kooku nag min kulli shay kullu googu nag ñu wax min kulli shay nekkul kullu goo xam dafay kullu shumuliya nekkul kullu amma kullu goo xam ni al amma kullu goo xam dafa làmboo lépp comme kullu nafsin zaiqatul mawt kullu man alayha fan kullu googu bokkul ak kullu gi wa ute min kulli shay. maanaam hudhud dafa bëgg a xamal Suleymaan kooku daal lu ne am na ko. loolu sax wala da koy wax léeg-léeg da ngay dégg si kii day papam bàyyi jeexal da lu ne am na ko te pourtant lu ne amu ko dafa bëgg wax am na ko ku bari la rek. hudhud daal li ma ci gën a yéeme nag mooy am na benn ngàngonaay boo xam benn façon siis ba muy toog musuma cee teg bët. walaha arshun azim wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum fa saddahum an as-sabiili fa hum laa yahtadun. allaa yasjudu lillahi alladi yuxriju alxaba fi alsamawati wal ardi wa yaclamu ma tuxfuuna wa ma tuclinuun allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. léegi nag ba mu waxee loolu lam gis Suleymaan ni ko ndaxte damay maanaam fi ma bëgg a wax dëgg-dëgg accès gu ma fa mais dama commencé rek fi nga xam ni parce que am na bu ma duggoon ci allah yasjudu ak li ci nekk ci wàllu tafsir bu ma duggoon foofu damay yàggal lool ndax li ci nekk dafa bari ci ay wax du wax yu wuute de mais ay wax yu xóot allah yasjudu boobu bi ay mbir yéeme ngi ci wante duñ ci yàgg li ñu tax a jóg xët wi nga xam
maanaam page yi nga xam ni moom la Aboubacar wàcce kese daanaka moom moo ñuy tax wante pour ñu wax page yi nag foog ñu commencé ci lu ko jiitu léegi Suleymaan bi Hudhud pare ci waxam Suleymaan ni ko nag sa nanzuru asadaqta am kunta min alkaazibin damaa yaakaar ni kay ñemewumaa fen dinaa seet ndax yow mii da ngay li nga wax dëgg la wala nag da ngay fen Hudhud xam na bu fenee li ko ci fekk Hudhud xam na bu fenee lan moo ko ci fekk moo tax Hudhud wax ko ci commencement bi ni ko inni mu ni ko wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin saba laa jóge indil la information boo xam ne maa ci teg sama bët kenn nettaliwuma ko maa ko gis aywa léegi nag idhab bi kitaabi hada fa alqihi ilayhim am na qiraa na fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur maada yarji'un thumma tawalla anhum fanzur maada yarji'un demal nga def loolu demal nga sama lettre bi yóbbul ma ko boo demee ba àgg nga sànni ko fa comme yow ni ko nit koo xam ne da ngay dem ni ko am muy loxo loxo déedéet wante sànni ko rek lettre bi moom nu mu àgg rek baax parce que lettre àgg lañ ci bëgg léegi nag boo ko sànni ba pare bul jël siwaat bul ñëw bul ñibbi siwaat nekk fa maanaam nekkal ca place boo xam ne kenn du la gis nga ngir nga xam ndaxte buur tamit fokk muy xam lu xew ci ak nguuram Suleymaan moo leen yilif ñoom ñëpp fokk muy xam lu xew foofu parce que Suleymaan mënut a dem ba foofa maanaam amul jot gi sax nag pour di fa dem te mënut a toog te mënut a tollu Palestine di xam la nekk Saba nga xam ni da ngay jéggi Jordan jéggi Hijaz te mooy golfe bi jëm Yaman xam nga loolu nekkul maanaam nekkul looy mën a àgg fokk rek da ngay am ndaw loo xam ne moo la fay nekkal di la indil information yi nga xam ni lépp lu fa jib ci wàllu xew-xew picc mi nag moom mi ngi ci ab wet mi ngi ci wetam bu mu ko defee ba pare am na ruq bum taxaw di déglu ba xam lan mooy seen réaction gannaaw bi ñu liire lettre bi léegi loolu lépp nag bi ñu liire lettre bi la fa am yépp nag Hudhud dafa ñëwaat ci Suleymaan waxaat ko lépp la fa nekk mooy parce que lettre bi li ci nekk mooy bi ko ndaw si liiree ndaw si dafa ne qaalat yaa ayyuhal mala inni ulqiya ilayya kitaabun karim xam nga yaa ayyuhal mala yéen notable yi laay wax ndax tey waxuma ñi nga xam ne ñooy ñetti ordinaire yéen ñi nga xam ne yéen a ma jege man de waddal nañ ci sama kaw nii téere bu baax a baax téere bu am solo lettre téere gis nga Hudhud gis nga Balqis ni mu muuse moo tax gis nga buur day muus Balqis ni mu respecté téere Suleymaan bi mu tudd ko kitaabun ñëw ko risaala xam nga lettre la wante ñëwul risaalatun muhimma wante dafa ni ko da ko tuddee kitaab karim allahu akbar kitaab la wante kitaabun karim maanaam nekkul lu ndaw téere la téere bu tedd a ngi nii bu am solo xam nga Suleymaan ab kilifa buy bind lettre du fa nekk jël ab page di ci expliquer lu tax lettre bi di indi ay mbir bul leeral kilifa du nekk di leeral
ñaari baat la jeex allah taalu alayya wa atuni muslimin ndaxte bismillahi rahmaani rahim daf ko commencé allah taalu alayya wa atuni muslimin bul jéem a xalaat sax naan da ngay jéem a réeral sama kaw kooku bu mu bokk ci lay xalaat li ma bëgg na mooy ngeen daal di ñëw léegi ngeen jébbalu si ci yàlla subhanahu wa taala ñëw leen ngeen tuub si jébbalu ci yàlla tuub nekk ci lislaam diine tawxid nga xam ne mooy ba fi Ibrahima alayhi salaatu wasalaam indiwoon ñii ñëpp ay sëtam lañ maanaam millati Ibrahim ci la ay sëtam dem di nekk Daawuda ñoom Suleymaan ñëpp ci ay sëtu Ibrahim lañ bokk innahu min Suleymaan loolu waxu ndaw si la ndaw si ne kii day ci Suleymaan la jóge de maanaam lii ci Suleymaan la jóge waaw lu ci nekk wa innahu bismillahi arrahmani arrahim alla taalu alayya wa'tuni muslimin léegi nag qaalat ya ayyuha almalaw aftuni fi amri ma kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun yéen notable yi ubbee leen ma ci maanaam jox leen ma xalaat ci mbir mi ndaxte nag mënuma dogu ci am mbir te yéen teewu leen ba jox ma ci xalaat bu ko defee ngeen xam ba xam ñun suñuy mbir fan la jëm léegi ñoom ñu jox ko xalaat mooy ni qaalu ñu ni nahnu ulu quwwatin wa ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri maada ta'muri ñun daal mbir mi ngi sa loxo yaa seet ñun bu dee wàllu xeexkat lañ bu dee wàllu doole am nañ ko tey mën nañoo xeexkat lañ léegi nag mbir mi ngi sa loxo yow yaa seet lépp loo ñu digal rek loolu la ñuy def ndaw si daal di ndax xam nga moo tax gis boo nekkee buur sa gis-gis day sori sa ay xalaat day xóot tamit li ngay gise du ñi la wër noonu la ñuy gise déedéet parce que njiit daf lay def ngay gis fu sori ndaxte jiite gi nga jiite la moom nag daf leen a gën a muus daani gisuma ñu xeex de utiliser doole daan dañuy xeex buñ ko defee dañ ko réccu de qaalat inna almuluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha adilla yàlla daani wa kadalika yafal allahu akbar muy leen man wax gisuma loolu de ndaxte ñaare buur yi seen aada mooy bu ñu duggee ci ab dëkk dañuy faagaagal dëkk bi dañ koy yàq ña fa nekkoon ci ay notable ñu def leen ay ñu maltraité leen ñu def ñoo xam ñoom ñooy gën a torox ci dëkk ba tax na man gisuma ñu xeex bàyyil rek ma xool ma seetlu ko kii ba nit la est-ce que li muy wax lu dëggu la ci moom wala xaalis lay wut rek maanaam daal alal lay wut bàyyil ma yónnee ko ay cadeau daal di jël hadiya bu bare bari wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naadiratun bima yarjiu al mursalun mu ni bàyyil ma yónnee ko ay hadiya bu ko defee ma xool ñi ma yónni woon ñoom lan lañu maanaam luñ may indi lan fa naadiratun bima yarjiu al mursal fa naadiratun bima yarjiu al mursalun bima yarjiu al mursalun newul bima dafa ni bima yarjiu al mursalun fa naadiratun bima yarjiu al mursalun maawul istifham bu fekkente ni
dañ koo jar dañ ko maanaam dañ koo jar dafa nekk palaasu jar alif ga dañ koy dindi moom ngay gis falyanzuril insaanu mimma xuliq falyanzuril insaanu mimma xuliq xam nga mimma xuliq loolu kenn ko wax erreur la moo tax Ibn Malik daani wa ma fi listifhami in jurrat xudifa alifuha wa awliyalha intaqif maanaam maa boo xam ne dafa ñëw ci listifham ndaxte maay façon maani maa bari na am na ci boo xam ne istifham la bu fekkee istifham la nag mu ñëw nekk ci maxal jar xam nga bii xarfu jar la ma istifham fi maxalli jar kon alif gi dañ koy dindi moo tax mu ne bima yarjiu almursalun yasalunaka an ilsaati ayaana mursaha fima anta min zikraha fima niwul fima léegi nag man damay bu ko defee nag kado yi ma xool ndax moom ñi ma yónni woon lan la ñuy delloo si yàlla ni falamma jaa Suleymaan waa léegi yàlla niwul falamma jaa uude alquran dafa am uslub bu muy demee boo ko comprendre rek di nga yàgg a jóor alquran dafa am uslub boppam bu muy demee fokk nga xam nan la alquran nga xam fu mu yëkkatee rek nga xam alquran lan la ci yàlla jublu wante kuy tëñëx yi dem rek da nga yàgg dugg ci ab kàmb te yëgoo ko te doo ko yëg falamma jaa Suleymaan kan moo ñëw te pourtant day li mujjee wax mooy fanadiratun bima yarjiu al mursaluun jamu zakar salim jamu la léegi nag yàlla daani falamma jaa allahu akbar maanaam alquran yàlla rek ko mën a wax yàlla dong moo mën a wax alquran amul keneen yàlla dong moo mën a wax alquran moo tax alquran melokaan la ci melokaanu yàlla yi subhanahu wa taala léegi falamma jaa ay rasul maanaam xam nga léeg-léeg boo yónnee am na ci koo xam ne moom mooy ndaw li maanaam yow boo demee mel na nga ni li may wax nag yaakaar naa ni képp ku dëkk ci kër sëriñ yi rek da nga xam li muy doxe sëñ bi day woo benn taalibeem doomam taawam wala ku ko jege lool ni ko suba xëyal Dakar nga dem ci ministre diw boo demee man maa la yebal nga ni ko nangam ak nangam léegi nag wutal ñu àndal dafa am muy àndal bu ko defee ñu ne sëñ bi kat yónni na diw mu ca ministre sangam te pourtant diw mooma de ay nit la àndal ba mu ñëwee ñu ne yónni na diw ba mu ñëwee nee na kon nee na Macky Sall wala nee na ministre nangam te pourtant ay nit la àndal moo tax Balqis bi muy yónnee ay gàngoor yu bari la wante kenn la ci jox message bi ko boo demee wax ko lii moo tax yàlla ni falamma jaa ay ar-rasul al-mukallaf bi iblaghi risalatiha yani ar-rasul al-mukallaf bi iblaghi risalatiha ba mu ñëwalee Suleymaan dafa ñëw ci Suleymaan rek teg indi kii Suleymaan leen atumidduunani bi maal yéen li ngeen di wax xam ngeen ko atumidduunani bi maal ndax yéen da ngeen kon yéen da ngeen may indi di alal ngeen may indil di ma tëbb seen ay alal yéen di xamu leen dara yéen di lekkat dara xamu leen ko atumidduunani bi maal am na ñuy jàng atumidduunani bi maal atumidduunani bi maal atumidduunani bi maal maanaam atumidduunani
bimaal Hamza moom moo naan atumidduunanii bimaal Hamza moo naan atumidduunanii bimaal moo koy maanaam Hamza sax daf naa atumidduunii bimaal moo tax saatu mi daan tumidduunanii al idgaamu faaza fa saqala atumidduunii bimaal ala kulli xaal fama aataani allahu xayrun mimma aataakum yàlla li ma yàlla jox ci wàllu nubuwa ci bu dee wàllu alal donc li ma ci am ma adduna bépp laa yëlif xanaa yëgoo loolu ba pare sama nguur amul keneen ku koy amat sama gannaaw wahab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab loolu la Suleymaan waxoon donc yow ngay dikk fi naan dag may indi ay kado dag may jënd yow xanaa xamul li ngay wax man li ma yàlla jox gën foof lim leen jox bal antum bi hadiyatikum tafrahu yéen a ngi naw lool li ngeen indi yaakaar ni joxe ngeen dara yéen a ngi naw li ngeen kontaan ci nag déet irji ilayhim falanatiyannahum bi junud lii nag menace la irji ilayhim falanatiyannahum bi junudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha azillatan wa hum saaxirun xoolal na ko ndaw sa waxe woon nam ko yaakaare woon non nee la Souleymane fu séenee def bu fekkente ni ñëwuñu mu ne ko jëlal seen alal ji ngeen dem dinañ leen ñëwal nag dinaa indi soldaar soo xam ne di ngeen ko mën a dégg boobaa te dinañ leen génnee ci dëkk ba bu ko defee yéen ñëpp te buñ leen di génnee duñ ñam ci génnee rek torox tàng ngeen di génnee sax nag ñu dem wax ko ndaw si de ndaw si xam ni nag kon kii ndaw si ku muus la Balqiis ku muus la lool sax ñu ni ko nag kii xam naa ni moom bu yoboo nga dem rek ndaxte lee ñu gis bu kii mënoo ko dékku de kii li nga waxoon noonu la li nga waxoon exact moo tax waxoon naa leen ko bu yoboo ñu dem rek léegi nag Souleymane moom xam na ni moom ndaw saa ngi ñëw moom convaincre na ko léegi loolu jeex na nan la ko xame loolu yàlla nettaliwuñ ko nan la ko xame ala kulli xaal Souleymane moom xam nañ ndaw saa ngi ñëw benn yàlla wax yu ko ni ndaw si mi ngi ñëw wala ndaw si yónnee ko ndax du ko mën naa ngi ñëw kon nag loolu jeex na maanaam yow bul ñëw mën naa ngi ñëw léegi nag Souleymane daal di wax yaa ayyuhal mala'u ayyukum léegi nag ñëw naa ci laaju Aboubacar parce que lii foog nga indi woon ko pour mën a ñëw ci wax ji li nga xam ne moo taxoon ñuy enregistré audio yi yaa ayyuhal mala'u ayyukum ya'tiini bi arshiha qabla an ya'tuuni muslimin Souleymane waxul ak waa dëkk bi waxul ak mbooloo ñi seetaan waxul ak ñooñu li muy wax mooy ñi ko jege ay notable la parce que boo waxee li notable yi man ñeneen ñi mënuñu ko yéen notable yi yéen laa waxal ayyukum kan ci yéen ya'tiini bi arshiha moo may indil chaise am ngàngoonaay googee muy toog indil ma ko qabla an ya'tuuni muslimin gannaaw laata ñuy ñëw di tuub si laata ñuy tuub di ñëw di tuub si ngeen indi ma ko Souleymane foofu lim ci bëgg mooy Souleymane lim bëgg mooy wan ko lenn ci dooley nguuram rek di ko yàlla jox maanaam Souleymane daf koo bëgg a wan lenn ci li nga xam ne mooy la fa moom ci wàllu ngëneel yu ko yàlla jox moo tax mu ni hada min fadli rabbi léegi nag foofa qaala ifritun min al jinn ifrit mooy maanaam ci cosaan mooy jinne ju dëgër bopp
jinne joo xam dafa maanaam rebelle jinne ju ay affaire rébellion jinne joo xam ni rébellion ci boppam la gëm jinne joo xam ni dafa lim mën keneen mënu ko ci jinne yi dafa am ay privilège am ay dooleem ay pexeem nga xam ni li mu mën keneen mënu ko ifrit moo tax ifrit bu ñu ko waxee ci nit rek loolu tagg la dañ koy tagg bu nee diw de ifrit la mooy sawaay ku ñaw la ci xel ku ñaw la ci wàllu doole tëb ku ñaw la ci wàllu pexe dafa bari pexe xel mi ñaw mu am doole ba pare nag di résister koo koy ifrit bu dee ci wàllu xam-xam nit borom xam-xam yi ñu ni ifrit mooy borom xam-xam moo tax ibnu Qudaama al-Mughni nee nañ kooku ifrit la afarid la ku ci mel ne Zamakhshari nee nañ kooku ifrit la nga xam da ngay ñaw da ngay am xel ba pare di jaar nit ñi foo xam ni fu ne nga jaar fa nit ñi yaa ngi dégg kookoy ifrit bu dee ci jinne yi mooy jinne joo xam dafa tamarut mooy dafa amul të sax dafa dëggal bopp kooku mooy ifrit ci jinne nga xam ni day am ay day tëtalu daal yaa ngi dégg ay day tëtalu moo tax Suleymaan mu am jinne yoo xam daf leen a yeew jéng leen teg ne mu am ñoo xam ne ñu ngi koy dugal ci moo tax yàlla daal ni fa saxarnaa lahu riixa tajri bi amrihi ruxaan xaytu asab walchayatina kulla bannain wa gawaas wa axarina muqarranina fi l asfar gis nga ma ne wa axarina muqarranina fi l asfar mooy ñi nga xam ne ñoo mooy afaari di léegi kenn ci afaari di ifrit ni ko ana aatik parce que ifrit nag foo ko fekk day rëy rëylu di lu ne maanaam lu ne mu ni moo ko mën ifrit bi ni ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inni alayhi la qawiyun amin gis nga al quwa wal amaana gañ waxoon ca qissati yonent yàlla Moussa mooy del siwaat fii ci ifrit bi al quwatu wal amaana doole ak kóolute ak wóor ñu ni kii kat ku wóor la ñaar ñooñu ci ku ñu nekk ku ne jël ko mu liggéey la mu defal la nga bëgg léegi ñaar ñooñu nag ifrit bi daal koy melale boppam daal ni bala ngaa jóg fii nga toog booba nga xam ne day li ngay commencé sa commencement acte ba ngay jóg di dem di jóg di dem sa kër bala nga oo def ma indil la siège bi léegi waaye xam nga dafa waxuma la biir Palestine ak ni mu rëye waaye nga passé ko dem ba Jordan jóge Jordan dem Saoudia boori Saoudi Arabie Saoudite jóge Arabie Saoudite dem Yaman loolu dëkk la dëkk gu sori sax nag ma indil la ko léegi réew ak réew ba léegi nii avion sax bu koy daw da koy daw lu sori wa inni alayhi la qawiyun amin xam nga kii nag moo dafa sukkandiku ci boppam qaala alladi indahu ilmun min alkitab léegi kan mooy alladi ilmun min alkitab léegi maanaam ci prix yi mooy qaala mu wax alladi indahu ilmun min alkitab ki nga xam ni am na xam-xam ca téere ba maanaam kooko am na xam-xam ci téere ba léegi kooku mooy kan alladi indahu ilmun min alkitab léegi kooku moom mooy kan ñeenti wax ñëw na ci wax bu njëkk bi ñu ni dafa am koo xam ni ku jege Suleymaan la lool daal ko loxo nday joor ñu koy wax Aafif ibn Barqiya am ñu ni Aasaf ibn Barqiya ibn Barqiya bil xa kooku moom moo amoon xam-xam boo xam ni lu mu ñaan yàlla may ko lu mu ñaan
ba moom xam na ko xam nga loolu dafay am le lu mu ñaan yàlla may ko ci saasi loolu nag ci xeet wi amoon na Saad ibn Muaaz Saad ibn Abi Waqaas laay wax Saad ibn Abi Waqaas moom ñaanam yàlla daaw ko yàlla du ko dellu lu mu ñaan yàlla jox ko may ko am nañu wax ni loolu léegi waxu ñaareel bi mooy xam nga kii ifritun min al jinni kii nag mu'minun min al jinni parce que ifrit ñaare ci jinne yi kii ab yéeféer lay doon maanaam ifrit ñaare ci jinne yi ab yéeféer lay doon ñu ne ifritun min al jinni ci ifrit ak mu'minun min al jinni jinne la wante ci jinne yi jullit ñi la jinney jullit bi nag moom ci xam-xamam lay sukkandiku bi ko yàlla jox subhanahu wa taala mooy ñaan yàlla maanaam day sukkandiku ci ñaan yàlla ñu ni am na turu yàlla boo xam ne daf koy tudd subhanahu wa taala turu yàlla bu mag a mag a mag ñu ni ab téere la boo xam ne bi turu yàlla bi gën a mag magasa ismullahi al a'zam am ñu ni ismullahi al akbar nga xam ni yàlla turam bu mag boobu nga xam ni ku ko ci woo muuyi la maanaam ki nga xam ne moom mooy alladi indahu ilmu min alkitab ñu ni kooku mooy ifritu damay muminul jinn maanaam ki nga xam ne moom mooy jinniyul mumin nga xam ne moom mooy maanaam jinne ju gëm yàlla gi kooku mooy kii ni man moom dama la koy indil ba qabla an yartadda ilayka tarfuk maanaam sa xefe xippi bala nga ba sa bët ni nga ko xullee bala moo ñëwaat man ma indil la ko mooy waxu ñaareel bi waxu ñetteel bi am ñu ni malaayika yi ñoo ko indi maanaam waa ji bi mu ñaanee la ko malaaka yi indi ci saasi maanaam malaaka yi ko indi alladi indahu ilmi yani ab malaaka ko indi ñu ni malaaka sax du nekkul malaaka la moom moo ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk te malaaka li mën moom am nit mënu ko malaaka mën na sax lu gën a gaaw loolu ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala waxu ñeenteel bi mooy Suleymaan bi moom ci boppam maanaam Suleymaan moom ci boppam moo ni ana aatika bihi maanaam moo ko wax ak waa ji nekk ki nga xam ne moo jàkkaarloo moom Suleymaan ni ko waa léegi man xam nga moo koy wax ifrit bi sax ifrit bi ni ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik Suleymaan ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk am nañu ni Suleymaan moom ci bopp moo ko wax ndaxte am nañu léegi ñi wax ni Asaf ibn Barxiya la bi nga xamee ni ifrit nee na ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaami Suleymaan dafa ne ko uridu ajala min zalik li ma bëgg mooy lu gën a gaaw loolu léegi nag mu tontu Asif ni ko man maa la koy indil avant ngay xippi ñu ni malaaka yi kenn ci malaaka yi moo ni ko man maa la koy indil avant laata ngay xippi am ñu ni Suleymaan moom ci boppam moo wëlbati ko wax ak ifrit bi ni ko man maa la koy indil avant ngay ndaxte bi dalili qawli Suleymaan dafa ni falamma ra'aahu mustaqirran indahu qaala hada min fadli rabbi kooku ku nekk amul sikk sàkk ni Suleymaan moo ni maanaam Suleymaan moo wax ni maanaam bi yàlla ni falamma ra'aahu ay Suleymaan kon loolu aay ba moo lee woon ni Suleymaan ci boppam moom moo ñaan yàlla sees bi ñëw ci saasi avant muy xefa xib avant ifri bi ci moom di xefa xib bi ala kulli xaal ñeenti wax benn bu ci nekk mën naa nekk benn bu ci nekk mën naa nekk falamma ra'aahu mustaqirran indahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur subhanallah xoolal yàlla ni falamma ra'aahu mustaqir ba mu ko waxee rek ci saasi falamma ra'aahu mustaqirran maanaam Souleymane gisul chaise bi di wàcc di ñëw ba agsi déedéet Souleymane daa gis bi yàgg rek gis ni chaise bi ni maanaam dafa gis bi yàgg rek gis chaise ci kanamam gisul luy wàcc di ñëw di wàcc déedéet dafa jikk ba yàgg rek
gis na maanaam xool na ci kanam sées baa ngi noonu nan la wàcce loolu diggante boobu Souleymane gis ko dafa lu mu gis ci kanam la rek allahu akbar dafa jël ba gis lu feeñ ci kanam mooy sées ba mu ko gisee Souleymane ndeysaan loolu lépp nag yàlla la ko delloo daani hada min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfur allahu akbar Souleymane daani lii day ci kii day ngëneelal sama borom la kii ngëneelal sama borom la maanaam ngëneelu yàlla sama borom subhanahu wa taala yàlla daf may nattu est-ce que damay maanaam est-ce que damay sant wala damay weddi loolu moo lay wan nit ki bu santu rek wedd na yàlla a ashkuru am akfur yàlla sama boroom daf may wedd daf may nattu wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafar fa inna rabbi ganiyyun karim koo xam ni da ngaa sant na la leer ni cant gi nga cant ci sa maanaam yow yaa ko moom njariñ la luy desiwaat ci yow ndax yàlla boo santee mu defal la tuyaaba bindal la tuyaaba pare dolli la wa man kafara ku santul nag lànk bañ a Souleymane ne fa inna rabbi ganiyyun karim sama borom li maanaam ku doylu walif keneen yàlla soxlaalul kenn dara ku woomal la lool soxlaalul daray kenn wante woomal googu nag yàlla dafa am lu mu ci boole subhanahu wa taala mooy ku tabe la karim allahu akbar yàlla dafa boole ña gani moo tax alghina wal karam ku ko am ku ci yàlla baaxe nga am astut ba pare tabe ku ko am rek dund gu neex ngay dund fa inna rabbi ganiyyun karim yaakaar naa foofu lañ koy yemale ndax loolu la Cheikh Aboubacar